jëf intifada gawoon ca Mbàkke keroog àjjuma ñi ñu ci tegoon loxol libération nee nañu tey ji la ñu xam lu yoon dogal ci ñoom yéenekaay bi nañu juróom benn fukki doomi aadama ak juróom lañu ñeenti élève ñoo nga démb ci altine ji ca lañ leen defere woon ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ñoom police bu Mbàkke ñoo leen defere fanweer ak juróom-ñeent ya ca des police su Touba moo leen defere woon tey ji ca lañ leen war a defere waat ndax démb demoon nañu tribunal waaye dañu leen a def lu ñu naan retour de parquet tribunal nañu juróom benn fukki doomi aadama ak juróom lañu jege nañu lool dem ko sax journal bi mi ngi ñuy waxit li ñuy toppe ñoom Serigne Assane Mbàkke ak compagnie bokk ci manifestation bu ñu autorisé wul yàq alalu jàmbur ak defi fitna jëme ci takk der yi fukki nit ak ñaar yi ñu jàppoon ci cité kër góor gi keroog ba yoon wooloo Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko source mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne ñooñee alxames ji di ñëw fukki fan ak juróom benn ci weeru février ci lañ leen war a àtte waaye bari na ci ñoom ñuy weddi liñ leen di tuumal kenn ci ñoom ñu naan ko Abdoulaye Kébé nee na moom ba ñu koy jàpp xamul woon sax lan moo xew ay xale yu muy jàngal alxuraan ci ñoom la doon dem xamul woon sax ne manifestation am nañu ci cité kër góor gi amit keneen ku ñu naan Matar Cissé moom ba ñu ko jàppee dane ab journaliste la bi ñu koy jàpp ci la carte de presse am réeré ginnaaw bi mu ne bés bi mbir yi amee ci la waroon a dem déposé dossier ngir mën a am carte de presse nationale gaay yi Pastef yi ñuy alde ak di leen jàpp ci réew mi témoigné nee nañu waa Pastef ñoo ngi koy naqarlu bureau politique national bu parti Pastef ñoo bind ab leetar kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama ci réew mi ak société civile gi di ci ñaawlu ñu ne noone la nguuru Macky Sall dëkkee waa kër Ousmane Sonko yi dëkk leen a jàpp ka tëje ka xoqatal ak toroxal ak fitnaal ak faat Vox Populi nañu leetar bu gudd la waa Pastef bind société civile bi di leen ca kalaame ni ñuy def seen militants yi li leen mitti ñoom waa Pastef ba tax ñu bind société civile gi Sud Quotidien nee nañu bokk na ci fu ñu fàkk bëgg faa defi manifestation ñu aayi leen ko boole ko heure bu ñu xëyee dégg ne am na kenn ci ñoom ku ñu jàpp leen journal L'Observateur téye ba mu dëgër ñu xooli xibaar bi mu xëyee ubbil yéenekaay bi déggoo mu di convention gi dox ci diggante Sénégal ak France jëm ci doomu Sénégal bu defug léexóor ca France bu ko Sénégal soxla ñu andil ko wala doomu France bu defug léexóor ci réew mi bu ko waa France soxla Sénégal jël ko yóbbul ko maanaam extradition yéenekaay bi nee nañu Sénégal pare na ci dossier ba France a ci des ministre affaires étrangères bu Sénégal di maître Aïssata Tall Sall porte na projet de loi bi keroog ca ndajem conseil des ministres ba woon ca kees léegi nag yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall dogal bu Sénat bu France la cay déglu maître El Hadji Diouf mi ñu war a déglu ca kanamu conseil de discipline bu ordre des avocats du Sénégal source am na lu mu ci gis la mu ci gis moo di ci avocat yi war a juger maître El Hadji Diouf maître Bamba Cissé ci la bokk te moom maître Bamba Cissé mooy coordonné pôle d'avocats yi war a défendre Ousmane Sonko diggam ak Adji Sarr Le Quotidien ne ko du maître Bamba Cissé rek ñaari avocat yu bokk ci conseil de discipline yi war a déglu maître El Hadji Diouf te ñoom ñaar ñëpp ci avocat yi Ousmane Sonko yi ci la ñu bokk na ci li ci journal Le Quotidien gis moo di bu ñu suspendre maître El Hadji Diouf waa saareen jommi ndax bu boobaa Adji Sarr dina ñàkk principal avocat ci ñi koy taxaw ñi soxla ñi leen taxaw dëgg Direct News nee nañu ñooy liggéeykat yi ci hôtel yi réew mi ndax nee nañu anam yi ñu liggéeye baaxul la ñuy fayee ko weer wu nekk na la ko yàlla nëbb lu bari ci coono ak jafe-jafe ba ñuy dund nag yéenekaay bi nee nañu patronat bi lañ ci joxar bi baaraamub tuuma Direct News bind ci xëtamu njëkk ne liggéeykat yi ci hôtel yi réew mi mere nañu patronat bi mer mu rëy bés bu rëy ci bésub tey bi mooy bés bi ñu jagleel ñiy bëggante bésub Saint-Valentin journal bés bi le jour xëy dem seeti ñi amee laago di handicapé di ñu wax nan la ñuy dundee seeni sëy